have, simple present. I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Do you have any money? Yes, I have some money. No, I don't have any money. Have mooy am dal. Simple present lu teew. I have am na. You have am nga. He has ku góor gi am na. She has ku jigéen gi am na. It has li mu xel am na. We have ñun am nañu. You have yéen am ngeen. They have ñoom am nañ. Do you have any money? Na am nga xaalis. Yes, I have some money. Waaw am naa xaalis. No, I don't have any money. Déedéet am ma xaalis. Have wala have maanaam bu la neexee mën nga ne I have wala nga ne I have mooy am naa daal. I have am na wala I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. I have am na, you have am nga, he has ku góor gi am na, she has ku jigéen gi am na, it has li mu xel am na, we have ñun am nañu, you have yéen am ngeen, they have ñoom am nañu. Do you have any money? Ndax am nga xaalis? Yes, I have some money. Waaw am naa xaalis. No, I don't have any money. Déedéet am ma xaalis. Bu la neexee da nga naan I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Do you have any money? Yes, I have some money. No, I don't have any money.